Daaru Ndiaye ca kanam ak liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey nga nekk kilifa ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Ndiaye boo amoon ay kàddu soññ yoo xam ne da nga koy jëmale ci ñoom lan lay doon. xanaa soññ leen ni góorgóorlu bu baax rek Daaru Ndiaye mu ko jëmee ci kanam jëm ci kanam man Daaru Ndiaye képp koo xam nga jóg nga ngir jëmale ko ci kanam di nga jëm ci kanam ndax sëñal sëy dafa liggéey lépp sëñal sëy wax naa leen ko démb yàlla dëkk bi mbooloo fi nekk ak xéewal fi nekk ak li fi nekk lépp du seenu liggéey sëñal sëy moo ko liggéey démb liggéey boobu liggéey nag tey moom la ko yàlla fay fi toll kon nag bu ngeen jógee takku gi nga xam ne xale yi takku nañ ko ñoom ñëpp takku ba dëgër ngir fas yéene liggéeyal dëkk bi nga xamante ne mooy dëkkub Serigne Alseye Ndiaye tey boo ñu ci doon nga dellu sil tey fan la ci sa kontante toll. xanaa sa sant sontaan sore lool ma ne sore lool ndax Daaru Ndiaye gi noonu ngeen ko defee Daaru Ndiaye kanam takku defar ko boo ma man carte dam googee bu ngeen ñëwee fekk nga ma defar ko ba moom carte dam googu maanaam defar gi nga defar man ngeen ko defaraale ma man naam loolu seen xelum bopp la waaye seen xelum bopp itam Serigne Alseye ba moo ci dugal ci baatin ci yéen rek ba andi leen xel moomee dégg nga kon na ngeen takku góorgóorlu bu baax te lu ngeen ko li ma mën a leeral lu ngeen gën a jëm kanam lu ngeen ko gën a jëm ci kanam gën a jëm kanam ngeen gën a jëm ci kanam ci kaw loolu lu ma leer doom. yan kàddu ngay tàggoo. mooy li ma la wax rek da ngeen góorgóorlu rek da ngeen nu ngoo takku nu ngoo liggéey di nu ngoo jaamu yàlla rafetu seen taalibe bu ngeen ko defee seen dina jag seen àllaaxira dina jag kon nag ñuy taxaw bu baax sant nañu bu baax gërëm nañ leen waaw jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu di jëtal nuyu bi suñu kilifa gii toog xam maam daanaka li ma ta wax lépp wax na ko kon wax ji mën naa gàtt li nga xam ne moom lañ ciy wax rek mooy kàddu bi sant ak ñaan ak soññee cant gi mooy yéen ñi nga xamee da ngeen a def kuréel di tudde seen bopp Daaru Ndiaye ci kanam di liggéey ngir sëñ Alseye te liggéey boobu di liggéey boo xamee ne si mboolem ku dëkk ci dëkk bi wala ci tund bi wala nga xam Daaru Ndiaye boo dikkee ñun la mi ngi nii loolee ñun ñii ngeen ko defal ñu ngi ci sant bu baax a baax kàddu yi soññee mooy ñun ñëpp ñu dolli cee góorgóorlu te xam ni Daaru Ndiaye ci kanam yomb naa liggéeyee ndax ki nga xam ne day jël sa yëf te bu ko jël wëlbatiku delloo la ko ne li fii laa ko def te loolee boo xoolee gis ko loolu moom lu leer naññ la bu tax nag kon nag ñun ñi nga xamee ni si ñoo dëkk ci dëkk bi ñoo ci war a gën a góorgóorlu bu baax ak mbooleem koo xamee ni si bokk nga ci dëkk bi te mbir mi di sa mbir nan ko safoo te mu ñor nu te lépp loo xamee ni si waaye mën na ko ci mu def ko ci ngir yàlla ak jëmi Serigne Alseye kàddu yi ñaan yi nag mooy di ñaan suñu borom bu nga xamee ni si moom moo mën a musal ci seytaane seen ànd bi yàlla bu ci seytaane dugg lépp loo xamee ni si yéene nañ ko ci yàlla ñu ci amee ko kawe suñu jot loola sëriñ bi nga xamee ni si moo tax ñu sas ko te di ko liggéey yàlla na ko gis